salaam la famille mu leen di nuyu di leen ziar bon bi installation la bu ma defoon xaw na jël temps tuuti donc 12 panneaux la quoi, installation 12 panneaux la. Donc à chaque fois dama doon waajal pour def fi ay silicone parce que il est recommandé. Bon boo xoolee gis nga xam nga nekkul électricien mooy dagg lii, menuisier métallique mooy dagg lii, donc yow da nga koy jox dimension yi rek, mais souvent ça arrive kii bi nu mu tuddati mu xaw a le faussé somme dimension, soit day xaw a ëpp, gis nga mooy distance yi mooy diggante yi ngay gis fii. Donc yi man je propose def si silicone, silicone bon ñiy def ay vitrine, ay menuisier aluminium waaw même menuisier métallique yi gars yi xam nañ ko, sûrement électricien duñ ko utiliser lu bëri, mais fii espace bi nga def na ay 1 centimètre ñëw ba fii def ay 1 millimètre. Donc fii il est recommandé nga def fi silicone, nga fatt ko quoi, te mënoo ko fattee leneen lu dul silicone, comprendre nga, parce que mënoo si def ciment, mënoo si def plâtre. Donc il est recommandé kii distance yi diggante fii nga def si silicone. Pourquoi silicone? Xam nga ndox moom ñëpp xam nañ ak weñ jubóowuñ, weñ ak ndox jubóowuñ, comprendre nga. Donc le mieux c'est que nga jël silicone peint ba côté bay ñëwaat peint tëj, ndox bi bu ñëwee rek day def nii jàll, mais ndox bi warul am fu mu mun a stagner, fu mu mun a toog, sinon après day yàq fer bi. Donc du coup après xam nga kon fer bi dootul attana ci système bi quoi, du coup di nga xaw a am kii ay jafe-jafe. Donc yii yëpp diggante yëpp da nga ciy def silicone. Donc après naa def beneen vidéo wax ne nan lañ koy dugalee quoi.